jëf mbokk yi site internet yi ba Sénégal ak dal leen ak jàmm ci xibaar yi nag dañ koy door rek nag mbirum li nga xam si moo di élection présidentielle yi 2024 ak li nga xam si ne moom moo di reporter élection yi ci li nga xamante ne si ne nag moom moo di Sénégal guddi gi nga xam si nag dugg nañ ko instant bi muy li nga xamante ne si ne nag moom moo di élection présidentielle li nga xam te nag kii ne di président Macky Sall jël dogal ne dañ koy reporter boobu nag mu indi nag li nga xamante ne si ne nag moom moo di ak lii boo xam si ne nag doy na waar trop ci Sénégal nga xam ngeen ni instant bi ni élection yi li nga xamante ne si nag moom moo di li nga di ndaw yi génn ci tali bi nag jàkkaarloo ko ki nga xamante ne si nag moom moo di force de l'ordre yi pour rek di def li nga xamante ne si ne moom moo di bañ na ki nga xam moo di élection yi rek kenn du ko fi reporter benn mu nekk nag loo xam si ne doy na waar trop daal en tout cas pour